ci tv groupe sop faro nangen dem abonné ndax mu jëm kanam sen image lerna ta sen son ya setna ta sen sik ba siwna ñepp ñoko xam ko am lo da feñal bëgg lol mu siw wal sop faro ñepp dañ ko xam groupe sop faro TV ma tar yettina moy TV group top farax di sak ci yow rek bo abonné gën nga abonné te di post cloche notification bi video buñ duggal alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in
يا